man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawir ridwani wa tamkin. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg ak jariñu ci foofu nit mën a nekk. noonu ko sëriñ Aslu waxee fan yi ñu weesu ñu ngi doon waxtaane xarib Uhud ak xew-xew ya ca am ba ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toppatoo ña fa des ak nu mu leen fonke woon ak nu mu leen daan bàyyee xel ñu des ca xare boobe. ñu foofu lañu toll woon ci suñu waxtaan ñu waxoon ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mës dañ di fàttaliku doxiini jàmbaar yooyu ba ci ak mu dem sax bi mu demee ba toll ci war a bàyyi ko ci àdduna dem na ziyaare ji leen ñoom waa Uhud ñaanal leen waar nit ñi ci ñoom. Uqba ibnu Amir mi ngi wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na jullee ji waa Uhud gannaaw juróom-ñetti at mu mel ni dafa dem pour tàggu leen. ginnaaw bi it mu yéeg ci mimbar bi daal di wax ne man de maa ngi leen di jiitu ji maa leen di seere it fa may dajawaat ak yéen it mooy déeg ba mel na ni maa ngi jàkkaarloog moom fii ci sama taxawaay bii tiituma ci yéen it ngeen di delluwaat di bokkaale mbaa ngeen di delluwaat di doon ay yéefar waaye li ma gën a tiit ci yéen di mooy adduna ngeen di ko jëkkante adduna rek de mooy li may tiit ci yéen. muy wax ji yéene muy wax ju yéene ndax amul lenn lu may ragal ci yéen lu dul ngeen di jëkkante adduna dafa mel ni ab tegtal la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax taarixul islam mën nañ ni jafe-jafe yu jullit yi jànkonteel muy boobee ba fi nu toll ñu ngi bàyyi ko ci jëkkante ak kilifteef mbaa ñu xëccoo alal ak jëkkante ak kilifteef lu dal jullit rek moo leen ko teg. loolu moom mabbu nguur googu ñu taxawal dawla bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxawal ànd ak saxaabaam tuur ci seen i deret ba dawla bi taxaw la ko mabbu ba taxawatul mooy xëccoo gu jullit yi xëccoo ak kilifteef ak di xëccoo alal muy baat boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. tasaaroo gi jullit yi tasaaroo mënatu na doon benn dara sababu ko lu weesu xëccoo alal ak xëccoo ak kilifteef ba ci yoon wi colonialiste yi am ci ñoom pour mën leen yilif dara waralu ko ci ñoom lu dul xëccoo ak kilifteef ak xëccoo àdduna. kon wax jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni moom rek laay ragal ci yéen loola feeñ ne ca jamono boobu ba fi ñu toog ci jamono léegi. kon bil bi war nañu bàyyi xel lool loolu yi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni moom lay tiit ci ñun ndax lam andi woon te mooy diine joj nit ki bu yorul ñaari dërëm it mën a dem ba yilif adduna bi te lépp mën ko teg ci aw yoon loolu moo gën a wëlëre alal waaye nag dafa mel ni dañoo fab alal teg ko palaasu diine. kon diine bi ñu war naa bàyyi xel ni loolu yonent bi doon ragal ci ñun musiba la tey musiba la. li nga xam ne nag mooy xikma yi am ci xare bi te ay borom xam-xam tudd ci ay yu bare ni ay xikam la yu yàlla def ak ay njariñ yoo xam ni ci xare bi rek la mën a jaar ngir feeñ. la ci jëkk ci luñ ci war a jàng mooy xare bi dafay xamal jullit yi mooy ndigal ak ñàkk a topp def lu ñu lay tere ak ñàkk a topp la ñu lay digal li ñuy jëf lañ ci jëkk a jànge mooy ndigal lan lay jëf. ndax gis nañ ne xare bi ngañaay lépp mu ngi sababoo ci ñun ñi yor fett yi te yonente bi tegoon leen ci kaw doj yi ni leen fexe leen ba lu ngeen mën a gis pour ñu fi jóge ga ñu fa jóge rek moo sabab ñu gañe leen. kon loolu dërs bi ñu ciy jëkk jàng mooy ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ana lan lay wàññi. danañ ci jàng it ni
yonente yi li doon seen aada mooy yàlla da leen di nattu ci njëlbeen waaye nag nattu bi lu mu tar-tar rek mujj ga ñoom la yàlla àndal te mujj ga ñooy mujj gañe ñooy mujj taxawal liñ bëgg a taxawal kon natt bi nga xam ne natt nañu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit yi ci xareb Uhud des na ci dégg loolu aada yonente yi naka jëkk ci yoon wu leen daan jaar xikma bi nga xam ne it moo tax ñu di leen gañe ci njëlbeen te buñ leen gañee gannaaw bi ñu dikkaat ba gañewaat lay xikma ba mooy bu fekkoon ñoom yàlla dafa farak ñoom rek ñu continuer di gañe saa buñ xaree gañe kon dana am ñu dugg si ci biir jullit yi ñu ci bokk comme ñi nga xam ne jamono bi mu gañee xare Badar mboolum naa fekk dugg si nañu ngir am lu ñuy ragal ba am lu ñuy xeeñam te fekk ne dëgg lañ feeñal ci kaw bokkut ak la ci seeni xol loolu biñ demee ba xare Uhud ñëw ba ngañaay li am dañu daal di fës fànn la ñu daan nëbb ci seen i xol dañu mujj di ko biral ci seen i làmmiñ kon ngañaay li des na ci dégg xikma ni bu ñu ko ñëwoon di gañe ñu ci bokkul danañ ci dugg te kon kenn du leen mën a xam ci biir nag biñ demee ba naafeq yi leer noonu jullit yi dinañ xam ni kon am nañu ay noon yu nekk seen biir ñu xam ñu leen di moytoo kon loolu xikma bu am solo la danañ ci dégg yët ni yéex bi ñuy yéex a gañe si béréb yi nga xam ne dañu leen di not di leen ëpp doole ñu dem ba tiitaane yi xool dikkal leen loolu ak tarbiya la gu muy tarbiya bakkan yi jullit yi ndax bu fekkoon ni dañuy gañe fu ñu toll yàlla faral leen ñuy gañe fu ñu toll danañ dem ba gis seen bopp ak rëy dugg leen ñu jàpp ne ci seen njàmbar lañ ko def waaye nag buñ gisee fañ waroon na rëy yàlla dam mu seeni gotti seen i bakkan bu baax a baax ñu gañe leen saa bu ndimbalu yàlla ñëwee danañ xam ne li ndimbalu yàlla ak rëy rëy lu ci leen ci fekk ba tey dàq gi ñuy dàq ak rëy ci ñoom képp jar na ñu di leen gañe ci yenn ci béréb naka noonu it danañ ci dégg ni loo xam ne dañuy wax ni yàlla dafa mën a waajalal ab jaamam ak cër bu fekkee nag cër boobee mu ko waajal ay jëfam mënu caa àgg fokk am nattu lay indi teg ko ngir àggale ko ci cër boobee kon ngañaay li ñu leen gañe ak jafe-jafe yañ ci jànkonteel bëgg leen a àggale ci martaba yoo xamante ni seen jëf mënu caa àgg ba tey bokk na ci xikma yi yàlla doxe ak jaam naka noonu day ci xare dafa bokk ci martaba yi gën a kawe ci martaba yi wala yi muy shahada moo tax yàlla andil leen ko ñi nga xamante ne ñu ci am cër boobu ñu jëlee ko ci bu fekkoon ñooy gañe toujours cër boobu kon duñ ko am naka noonu it yàlla dafa baaxoo bu nammee alkade ci ay yéefar fokk rek mu wutal ko sabab kon def leen ñu gañe jële ji ba gaañ yonente bi sànni ko ay xeer yu ñaaw yeneen ñi def ko ci ñoom loolu day doon sabab ngir alkande ji yàlla soxla ci ñoom mu mën ko def fekk ñoo ko sabab ci seen loxo lépp bokk na ci xikma yi nga xam ne feeñal nañ ko ci xarab Uhud ginnaaw bu xarab Uhud boobu jàlle boo xam yi génn nañ ko ci mu mel nag xarab Uhud ak Badar ak xarab Uhud ak résultat yi ci génn ak xikma yi ci feeñ doy na sëkk ab dërs ci ab jullit buy jàng ndax xare bu jëkk bi mbooloo mu néew lañ gañe ngañaay lu réere ba ñëpp di ko dégg mbégte tasaaroo ba daj kapp ci jullit xare bu ñaareel bi bari nañu mbooloo waaye dañ leen gañe ngañaay lu metti ba aw na xar daj kapp ci xoli jullit mu mel ni adduna ba adduna daj kon génnul ñaar yooyu mbégte la aku naqar ab jullit nag la say ab cëram ci ñaari mbir yooyu mooy bu mbégte ñëwee mu sant yàlla bu naqar ñëwee mu mën ko lii mooy cërub jullit bu mu war a jàng ci ñaari xare yooyu dëgg ak caaxaan nag mësta dañ di xeex ci kaw adduna te du dañ di xeex moom mukk booba yàlla doon na suuf si ak ñi fi nekk kon wakkiirlu ci yàlla ak sukkandiku ci sa jëmmi bopp ngir jàmmaarloo ak jafe-jafe yi war teef ne ci jullit bu ne léegi nag diggante kon loolu mën nañ ni loolu mooy ñambaas yi nga xam ne war nañ koo eggale mu aju ci xareb Uhud diggante xareb Uhud nag ak la ñuy wax sulhul Hudaybiya te mooy muahadatul Hudaybiya mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee di umra ji te ñu gàllankoor ko ba defu ko diggante boobu yi
bari na ay xew-xew yu fi am xew yooyu nag donte duñ jaar ci bu ci ne ñu indi taqantal yi ca nekk yu sew sewaan yi yëpp danañ indi la ca ëpp solo ba la ca ab jullit mën a jariñoo moom bu soobee yàlla des na ko leer xew-xew yi la ca ëpp solo ndax ginnaaw bu xarab waxat jeexe ak ngañaay loolu yi nga xam ne moom lañ gañe jullit yi léegi mboolem yéefar yéeg naafiq yéeg yahud yéeg ña doon wane ak cofeel te dëgg ci ñoom ak ña leen bañoon te ñemewuñ ko wane ñëpp dañu daal di fital ci ko ñeme wan lañ nekk rek ci biir loolu jullit yi wet gu ñu dansé bàyyi ko leen ndax ginnaaw bu xare bi jàllee ñaari weer képp lañ ci rek Banu Asad jóg ngir dal si ci kaw Madina ngir bi ñuy wax Banu Asad waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xikmaam ak xereñam dafa mës a toog rek ne tekk nii wàcc ci àdduna noonu jamono bu ne day lijjanti li muy doxe jamono bu ne mu ngi lijjanti ay mbir nii ba xam fu jaww ji toll nga xam ne lu ñu cocc rek daanaka am picc dinaa sax te lu wax nañ ko lu dul sax wax yu gi jóge ci kaw lu dul wax yu gi jóge ci kaw sax dafa doonoon ko am xikma nii ci gëstu àdduna bi ñu muy doxe de bu gàtt la am ñu xamal ko ne ko waa Banu Asad waaj nañu ngir dal si ci kaw Madina ngir dal si seen kaw Yonent bi ñu leerloo ba xam ne loolu lu wér la mu daal di jëkkante ñoom yabal ku ñuy wax Abi Salama boole ko téeméeri nit ak juróom fukk ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ñu bett leen bañ bettee giiru Banu Asad googu ñu daal di tasaaroo dugg ci biir xur yi ñenn ñi làqatu ci doj yi ba loolu la foofu rek la mujj maanaam mujj na ab xeex mujj fa am rek mujj fa am na giir goo xam ni Abdal lañ koy wax ak Qarra ñoom itam dañoo ñëw wane ni dañoo jébbalu ci weeru safar ci atum ñeenteel mi ci gàddaay bu weneen dañoo jébbalu daal di wax yonent bi ni ko boo nu mënoon a yabalal ñu nu jàngal diine jàngal nu alquran yonent bi yabalal leen fukki nit ñu ànd ak ñoom bëgg a àgg ci seen dëkk ngir jàngal leen waaye biñ demee ba ci yoon wi ci béréb bu ñuy wax Ar-Rajji ñu daal di woo juru Bani Husayn jur gu bokk ci Bani Husayn ñu leen wax Banu Lihyaan ñu daal di leen di wër daal di leen di rey juróom-ñett nit ña ñaari nit ñi ci des ñu jàpp leen yóbbu Makka jaay leen fa ñu fa jaay mooy ku ñuy wax Xubayb ak Zayd ibnu Dasna wax nañ ne Zayd ibnu Dasna moomu dañ ko rey ca saase moom ka ci des mooy Xubayb ñu téye ko di ko enquête ba gis ni bokk na ci ñu rayoon seeni mbokk ca Uhud ca xare Badar ñu ne kon dañ koy fayee ko ba dañ ko génnee ba ca xaram ba ca xel ba ñu yeew ko fenn dañ koy bëgg a rey bokk na ci fi saxaaba yi tegoon yonent bi ak ci ak cofeel ñu demee ba di ko bëgg a rey Abu Sufyaan ni ko ndax bëggoon nga fii nga toog nii tey Muhammad toog fi te yow nga nekk sa kër am jàmm kooku ni ko wallaahi déedéet bëgguma nekk sama kër di am jàmm yonent bi nekk këram ak dégg di ko jam dara lu ko naqar di ko dal waxuma la nag muy nekk fii mu nekk loolu muy wane cofeel bi ñu amoon ci moom ak fu ñu ko tegoon ñoom saxaaba léegi noonu lañ ko yeewee daal di koy rey bu loolu jàllee ba tey Abdullah ibnu Unays ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dégg ñu ne ko Xaalid ibnu Sufyaan ñu ngi dajale mbooloo ngir xare si ak moom yonent bi yabal Abdullah ibnu Unays ba mu demee indil ko bopp ba indil yonent bi sallallahu alayhi wasallam bopp ba am na ku ñuy wax Abu Barah Amir ibnu Malik moom itam dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina ni ko dañoo bëggoon nga yabalal ñu mbooloo mu ñëw Najd ngir woo leen ci sa diine ji te yaakaar naa boo fa yeblee de danañu la topp yonent bi ko ñoom di waa Najd de dama leen di ñëwut mu wax ko ni ko boo ma booleeg ñoom man maa leen di aar fas naa yéen dara du leen dal yonent bi boole ko ak juróom-ñaar fukk ñu bokk ci tànneefi saxaaba yi ak ñi ci dàq jàng alxuraan bañ demee ba àgg ca fa ñuy wax biirul mauna
fa la ñu toog yabal Haram ibnu Milhan jox ko leetar yonente bi mu jëm ci Amir ibnu Tufayl mi doonoon kilifa waa Najd googu waaye ba mu demee ni mu wut a xool bataaxal ba dafa digal nit mu doxe ko ginnaaw jëm ko paaka daal di woo giru Zakwaan ak Asiya ak Raam ñu daal di peeg saxaaba yonente boobu saxaaba yooyu daal di leen di rey ñoom ñëpp ba mu des Kaab ibnu Zayd ibnu Jahl xam ne dañoo rey juróom-ñaar fukk yëpp ba mu des kan day doon naqar mu metti ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu wax Amru ibnu Umayya ak Munzir ibnu Uqba jaaroon foofu ànd ak meneen mbooloo biñ séenee tànn yi ñuy biiw fi xare bi xew ñu wàcc fa dañ fa wàccee gis ni ay jullit lañ doon xeexal lañ fi rey ñu wàcc ñu ñaar di xeex bañu rey Munzir moomu jàpp Amru ibnu Umayya waaye dañ ko yóbboo mu xamle laaj ko fu mu bokk mu ni moom ci giir Mudar la bokk loolu moo waral ñu comme ñoom ci giir googu la bokk duñ ko jaamuloo daal di koy wat bàyyee ko mu dem ñu ko bàyyee mu dem mu ñibbi dem bu mu demee ba ci yoon wi ba àgg fu ñuy wax alxarxara mu wàcc ci ron ak garab ba mu fa wàccee am ñaari gaay yu bokk ci benn kilaab yu fa wàcc toog fa ak moom ba ñu nelawee mu jóg daal di leen di rey daal di wax ni ginnaaw ñoom ñoo rey suñu mbokk yi fayul naa sama morom sama mbokk ji ñu rey waaye ndekete ñooñu amoon nañ kóllëre guñ seqal yonente bi ci ñàkk ab xeex bañ a dox seen diggante kóllëre gu doxoon seen diggante yonente bi sanson bu ñu leen reyee ba ñëw bokk yonente bi sanson yonente bi fa loolu dañ jëntale daal ne waaye nag ginnaaw rey nga leen kon damay joxe seen diya ji mu war a joxe it kon day wax jul bi yëpp ñu jàppale ko ci pour ñu fay diye léegi war naa demit ci yahudi Bani Nadir ñu yoon ci biir Madina te lañ si yéente woon mooy ku ci am ku ñu rey bañ war ko jox diye na ko ñëpp jàppale comme noonu nga xamante ne noonu lañu defe woon tomb yi ci buntu ñëw gi bi yent bi doon ñëw Madina muy daf leen war ñu dimbale ko ci diye comme ni ñu ko waxante woon yent waaye nekkate li muy sàkk mu diye jooju moo nar a sabab xareb Bani Nadir ndax yent ba mu fa demee waxtaan ak ñoom ci loolu ci diye ji ñu ne ko waaw daal di ko mën ngaa xaar fii ñu dem waxtaan ngir jàppale la ci diye waaye dañoo baaxoo war bañ génnee ba toog di waxtaan seytaane tabal ci seen xel ni leen daal na ngeen ko kuditaa fii bala mu koy jëf léegi ñu daal di waxtaan waaw ana kuy jël aw doj réeréer yéeg ci kaw garab bu ñu demee ba mu toog ba njëkk ba ñuy waxtaan ngir lijjanti diye ji mu dóor ko ci bopp bi te ci jeex léegi am na ku rafet am xel ci ñoom ka ci gën a ñaawam xel muy Amru ibn Jahash ñu ne man naa koy def ka nga xam ne moo ca gën a rafetam xel ci ñoom ñu di ko wax Salaan ibn Mushkam ñu leen bu leen ko def bu lii ngeen di fexe nii bu ngeen ko fexee ba jàpp dana sotti dees na ko xamal te bu boobaa kóllëre gi doxoon seen diggante ak moom firi ngeen ko man de am na yéen ci li ngeen di wax waaye ñu dëgër bopp rek daal di rek léegi loolu war naa man rek war nañ ko mën a rey fii wala mu koy jóge waaye Jibril daal di wàcc di wax yàlla di ñu cëpp xamal ko pexe yi yahud yi fexe yonent bi dafa jékki-jékki ni ñokket rek jëm Madina dam na ñokket bàyyi fa saxaaba yi mu àndaloon fekk ñu àndoon ak Abubakar ak Omar ak Ali ñoom dañoo dem dabi ko ni ko bi ngay dem yëgaloon nañ ci dara mu xamal leen pexe yi nga xam ne moom la yahud yi fexe te Jibril na ko wax léegi ba mu àggee Madina toog la daal di yónnee ci ñoom ndaw ñu leen dëkk bi nañu ko génn nam gën a gaaw mënatuma fa nekk ñoom yahud yi bi ñu amul pexe muy yahud ci Bani Nadir di waaj ngir génn Abdullah ibn Ubay mi nga xamante ne mooy kilifa naafiq yi di ko waxtaan ñoom ñu leen bu leen génn seen dëkk bi toog leen aaro ci biir seen biir sang yi man ànd na ma ak ñaari junni nit te buñ leen génnee dinaa génn ànd ak yéen te ku xeex ak yéen dinaa leen jàppale léegi bu ñu leen waxee loolu nag seen kilifa seen xel dal loolu la Alxuraan di junj di wax ni la in uxrijtum la naxrujanna maakum wala nutiicu fiikum ahadan abada wa in qutiltum la nansurannakum léegi nag seen kilifa ga ñuy wax Hayy ibnu Akhtab daal di dëgër loo waxee naafiq boobu muy Abdullah ibnu Ubay daal di yónnee ci yonente bi ni ko ñun duñ génn suñuy kër
seetal lu la neexal nga def waaye fii la ñuy toog bi ndaw li agsee ba wax loolu yonent bi sallam mu kabar ci kaw ne allahu akbar saxaaba yëpp kabar yonent bi daal di ñëw kër di ko wàcc daal di fab Abdullahi ibnu Ummi Maktum bàyyi ko Madina jox Ali ibnu Abi Talib drapeau daal di jóg ne acca bismillah Bani Nadir kon ñu nga jëm ca Bani Nadir ngir xare Yàlla ba mu demee ba àgg mu wër leen ndomba wër leen kap ba mën kenn du dugg kenn du génn moom itam ba taxe amul ñu dugg ci seen biir sanga yooyu daal di tàmbali jël seen i fett di sànni ñii di sànni ay xeer di sànni ay doj la leen gënoon a dimbale ci xeex boobu nag mooy tooli tàndarma yi yoroon waaye yonent bi dafa digle ni nañ dagg tool yi lakk ko ba tool yi dañ ko dagg lakk ko ci dagg boobu ci la alquran wàcc di wax ni maa xata'tum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan ala usuulihaa fa bi idnillah wala ñu leen ndigalul yàlla ngeen ko defee waaye du ak yàq muy dagg ñu dagg tàndarma lakk ko Bani Xurayza daru leen Abdullah ibnu Ubay wor leen nañ jàppanteeloon ci Ghatfaan wor leen kenn ñëw loolu la alquran di wax ne kamasali shaytaani iz qaala lil insaani kfur falamma kafara qaala inni bari'un minka dafa mel ni dafa melal Abdullah ibnu Ubay mi leen puus ci loolu ñu leen ni seytaane weddi loo nit te bu nit ko weddee ba noppi ba la ko ci war a fekk day arrière ne ko man sama yoon nekk mu ne Abdullah ibn Ubay mu ngi seytaane doxee nit ki noonu la doxee ak yaxoote Bani Nadir wante bi mu leen wëree encercler leen lu mat juróom benn fan la fa am yàlla tabbal tiitaange ci seen xol ñu daal di yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko mën nañoo génn Madina rek waaye yonent bi sartal leen nag yéen génn ak lu seen i gileem attan ci ab sëf yéen ci seen jëmmi bopp daal man ngeen a mucc ak lu seen i gileem attan ci ab sëf waaye nag ay ngànnaay bokk ci noonu lañ ko defee ñu génn ñoom seen jëmmi bopp yanu ba daal ci tàndarma sax dañ ko doon yanu léegi sëf ba diis daal di génn dem bàyyi fa ngànnaay ñenn ñi dem Xaybar di ci des dem Sham loolu mi ngi nekkoon ci weeru Rabiul Awwal ci atum ñeent ci gàddaay yi tolloog weeru août ci 625 daanaka ci xare boobu ci la yàlla wàccee saaru Xasri ba mu jeex léegi mu des Badar ak Saniya léegi Badar xam ngeen ni ci mujjantelu xareb Uhud Abu Sufyaan dina waxoon ni leen kon suñu rendez-vous maag yéen mooy Badar déwén yonente bi ni benn waaye nee leen ko waaw Badar mooy fa ñuy daje dee léegi ci weeru Saabaan ci atum ñeent ci gàddaay gi tolloog janvier di 626 yonente bi sansa bi génn ngir dig boobu mu digge woon ci xare Badar ci Badaraat ñu war a daje Badar mu ànd ak junni nit ak juróomi téeméer dem ba Badar mu di fa xaar yéefar yi Abu Sufyaan génn ànd ak lu mat ñaari junni moom itam waaye dafa mel ni bi muy génn ak tayel la génnaale bi mu ñëwee ba tollu Mar Zahraan xalaat na lool daal mu jóg xare ak coono yi ci nekk yi ci aju ak mu yëg daal tayel ci yaramam ak ci tàngee xol dem demee ba Mar Zahraan mu wax ñoom ànd ni leen at mi atum bekkoor te yéen at mi baax ci yéen mooy atum naataange nga xam ne danañ naan di for ci ñax mi di wëgg ci dégg ba bañ a àgg fañ dem kon nag atum bekkoor léegi li baax daal mooy ñu bañ a dugg ci mbiri xare yi daal di maa ngi dëpp ba maa ngi dëpp it ñu ànd ci ak moom kenn gàllankoor xalaat boobu ndax dafa mel ni ñoom itam tayel googu mu yëg ak ci tàngee xol jooju mu yëg yëgoon nañ ko ñoom ñëpp nan la ñu dëppee jullit yi ñoom toog nañ ba daj juróom-ñetti fan di xaar noonu yi ba jaay la ñu yoroon ci wàllu commerce lépp bénéfice yu am solo waaye gisuñ dara Badar bi ñu may fi Badr al Maw'id am ñu koy tuddee Badr al Thaniya am ñu koy tuddee Badr al Axira am ñu koy tuddee Badr al Suxra xaswatu Dawmatil Jandal moom itam ci kaw yooyu la bokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee foofu ci Badar dellu Madina juróom benn weer la ci teg xibaar yi andil ko ni am na ay giir yu bokk yu nekk ci peggu Dawmatul Jandal mi ngi nekk ci booru Saam ña nga fa di gàllankoor nit ñi dina ngu seeni alal di giir seeni alal di leen rey te it ña ngay dajale mbooloo ngir xeex si ak waa ngir songu si Madina
yonent bi daal di bàyyi ci Madina ku ñuy wax Sibaa ibnu Hurfuta daal di génn ànd ak junni nit di dox ci guddi gi di nëbbu ci bëccëg bi ba bett noonu yooyu ba mu bettee ñu daal di daw tasaaroo ci biir àll bi mu sax fa ay fan yabal ay mbooloo nit ñu wër gisuñ kenn mu dëppaat loolu mooy xaswatu dawmatul jandal xaswatul ahzab ginnaaw bu yooyu yëpp jàllee mu mel ni jàmm daal nañu daj kapp ci jasiratul arab ginnaaw xare yooyu yëpp nga xam ne daanaka mat na at waaye nag yahuud yi nga xam ne dañoo mos toroxtaane ci seen diggante ak yonente bi ngir lépp seen war a ko waral ñu ngi doon xool rek résultat bi am diggante yonente bi ak yéefar yi di séntu loolu di yéefar yi faagaagalal leen ko waaye duñ xoolee gis ni nga ñaay li ci côté yonente bi la ëppee ñu jóg nag ni kon nañ sàkk pexe ñu sàkk pexe mooy ñaar fukki kilifa yahuud ñu jóg ñu ngi bokk ci Banu Nadir dem màkk ci waa Quraysh di leen soññ ci xeex ak yonente bi ñu leen nit bu ngeen jógee ñun danañ leen jàppale waa Quraysh ñu wuyu leen ndax li tax ñu doon wuyu it mooy ginnaaw rendiw ba ñu joxante woon ak yonente bi ci xarab Badr bu ñaareel googu dikkuñ léegi ku jëkkaate ñëw woo leen ci lu demee nii rek wujji ko bokk na ci liy defar seen def ñu ànd ak ñu dëppoo ak ñoom ci wax jooju délégation yahuud yi daal di dem ci géetu Xatfaan woo leen wax leen li ñu wax waa Quraysh ñu ne wuyu leen ñu jóge fa dem wër ci giiri arab yi nekk foofu yëpp ñu bari wuyu leen noonu lañ réussir ci dajale ay kuréel yu bare bari pour ñu xeex si ak yonent bi ak jullit yi léegi bu gàtt rek kuréel soldat yooyu daal di génn waa Quraysh ak Kinaana bàyyi ko ci wetu ndijoor ak ñi leen di jàppale ci waa Tihaama dajale lu mat ñeenti junni nit Abu Sufyaan jiite leen Banu Salim ñëw fekk si leen jóge Maral Zahraan wàllu penku gi giiri Xatfaan bàyyi ko fi Banu Fasaara Uyayna ibnu Hisn moo leen jiite Banu Murra Xaaris ibnu Awf moo leen jiite Banu Asja Mus'ir ibnu Ruxayla moo leen jiite ñëpp nag ñu jëm si Madina joxante fa rendez-vous pour dal si ci kawam ak doon wax mat na fukki junni nit bañ daje la ko bàyyi bi yonente bi déggee seen wàccaay woowu mu dal di gaaw dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom diisoo ñoom ñu leen lu ci pexe bi mu diisoo ci biir diisoo bi la ku ñuy wax Salman al Farisi joxe ab xalaat ni ko yow yonente bi yàlla bi nu dey ci suufu Faris daanañu def bu ñu wëree ndomba bu ñu encercler dañu daan def ngaare dañu daan def xandaq bu fekkee xas nañ wër ñu ba pexe amatul dañuy fexe ba gas mel ni ngaare bu mag dugg ci biir ba kenn du mën a agsi ba noppi nag toog ci biir di ko aar ba kenn du ko mën a tëb waaye bi ñu joxee xalaat boobu mu doon xalaat bu xereñ boo xam ne arab yi sax loolu bokkutoon ci seen plan de guerre yonente bi d'accordal ko daal di joxe ndigal léegi ndax Madina bi ñu ko xoolee wet yëpp ay tool yi tànn ko wër ak i doj ba kenn mënu ko jaare fenn fu dul ci benn buntu muy buntu càmmoñ boobu ñu mën a jaar nag lañ xool ni kon nañ fi gas ngaare bi ndax foofu rek lañ mën a jaar pour jàll si léegi yonente bi ñeent fukki nit yu ne mu jox leen ñeent fukki xasab ñu war ko ngaare moom ci jëmmi bopp mu ànd ak ñoom ci gas boobu ngir soññi leen léegi jullit ñi continuer ci ngaare loolu di ko gas ba mu egg jëkk yéefar yi di agsi yonente bi génn ànd ak ñetti junni nit bu ñëwee wéeru ci doju Sila daal ci sangewu def ngaare li mu dox seen diggante ak yéefar yi shaar bi nga xam ne moom lañ doon moo doonoon seen màndarga ñi di ko waxee ñun jullit yi mooy xaamim laa yunsaroon lañ doon wax yéefar yi bi ñu ñëwee nag ba bëgg a song Madina gis ngaare lu yaatu lu dox seen diggante ak moom
ñu ni kon te loolu moom xamuñ ko woon xam ne nii lii meneen pexe la moo xam feneen la bàyyi fa waaye du taxam arab wax arab yi xamuñu woon loolu ci seen plan de guerre ñu ni kon li des mooy nañ leen wër nañ leen encercler taxaw fi rek dara du dugg dara du génn waaye loolu it mënta yàgg ndax waajaluñ ko léegi ñu taxaw fa jël bu yàgg jullit yi it pexe mañ ca def mooy dañuy taxaw ci wetu ngaara li yor seeni fett fexe ba duñ ko jege ndax bu ñu leen bàyyi ñu jege ko mën ñoo sàkk pexe muy mën nañu wut lu mel ni suuf fexe ba wuti ab pont bu ñu mën a jàll waaye loolu duñ leen ci bàyyi ay fett lañ yor ku jege ngaara li ñu fett la bu fexe duñ mën a agsi ci ñoom dañ ci jot de ko si ñëw daal ku ñuy wax Amr ibnu Wudd Amr ibnu Abdi Wudd lañ koy wax Amr ibnu Abdi Wudd ku naqari woon dara la mook Akrama ibnu Abi Jahlin ak Baydaar ibnu Xattaab daal ñoo fexe ba jaar ci fu xat ci ngaara bi daal di tëb fexe ba agsi bañ accès daal di woote léewtoo Ali ibnu Abi Talib jóg jaakaarloo ak Amr ibnu Abdi Wudd moomu waaye dir bu gàtt lañ am mu reye ko suñ ko reyee ña ci des tiitaange dugg seen xol ba dañoo gaaw daw ba Akrama ibnu Abi Jahl moom dafa sànni xeej ba mu yoroon daw delluwaat fa nekkoon yéefar yi noonu la ñu wëree noonu la ñu defee wër googu ñu waroon xandaq bi muy ngaare loolu toog nañ fa mat weer mbaa lu jege weer waaye la lijjanti mbir ma bàyyi ko ci yàlla ndax benn waay bu bokk si biir Xatfaan ñu di ko wax Nuaym ibnu Mas'ud moo ñëw ci yonent bi jébbalu bi mu ñëwee ni ko man de damaa jébbalu te sama waa kër xamaguñ jébbalu naa damaa bëgg nag nga xool lu la neex nga digal ma ko yonent bi ni ko yow kenn nit nga waaye nag seetal loo mën nga def ko ndax xare ay pexe rek la ñu daal di gaaw dem ci giiru Bani Xurayza fekk Bani Xurayza ay yahuud lañuy nekk ci biir Madina li yonent bi si ñënt ko nag ñoom mooy ku koy xeex moom buñ farle ko waaye ñoom itam ku jóg pour xeex leen moom yonent bi moo leen di aaral waaye ñooña seen mbokk yee ñëw nañ waar leen bañ ànd ak ñoom firi colère gi ñu seqoon ak yonent bi waajal ab xeex ngir ànd ak yéefar yi ba def ay point yu kii yuñ feeñal yoo xam ne day feeñal daal àndatuñu ak yonent bi ba yonent bi yebal fa nit ni dafa dégg ñun dañoo firi colère gi ne ko da ngay dem gëstu ma ba xam bu fekkee ni firiwuñ ko nga xam ñu ngi ànd ak ñun ca la ñu nekkoon ba léegi boo ñëwee mën nga ko wax ca kaw ñëpp déggandoo boo fekkee nag dañoo firi colère gi fexeel ba bu ko wax nit ñi di ko dégg waaye da ngay def jox ay signes yoo xam ne dinaa ci xam ne léegi dañoo firi colère gi kooku ba mu demee wax ak ñoom dégg ca ni ñii andi ñoom ñoom firi nañ colère gi doxoon seen diggante yonent bi bu ñëwee dañuy yonent bi Abdulun wa Qaarra fekk ñooñu mooy ñaari géej yi nga xam dañoo ñëwoon waneen dañoo jëblu fekk ay war lañ lal yonent bi xamee ca ni kon yaxoot yi war nañ muy yaxoot yi Bani Xurayza war nañ ko mu doon jafe-jafe loolu ci jullit yi ndax bu fekkee ni léegi yéefar yi dañoo dajale fukki junni nit ñëw nekk ci buntu Madina ñoom ñu jamaatoo ak ñoom te am na ay yaxoot yu nekk ci seen ginnaaw mu yaxooti Bani Xurayza bu yàlla dogaloon ñu ànd ak yéefar yi ba doxee leen ginnaaw rek loolu bu boobaa kon dara lu ko jar ci àdduna waaye nag yàlla ci ab lijjanteem mu yabal waa jooju mu ñëw jëblu si bu ñëwee jëblu ci yonent bi daal di ne yonent bi sama waa kër xamuñ ñu jëblu naa moo tax ma bëgg nga digal ma loo may digal yonent bi ko yow kenn nit nga waaye nag seetal loo mën nga def ko ndax xare moom ay pexe rek la mu daal di gaaw ci ay pexeem dem ci yaxoot ci Bani Xurayza yooyu ci biir Madina di leen yéen de xam ngeen cofeel gi dox sama diggante yéen ak mbokk yi dox sama diggante yéen ñu ko waaw mun leen dafa am lu ma leen bëgg a xamal ñu ko waaw mun leen ñee ngeen àndal farfarloo ñoom di firi colère gi doxoon seen diggante ak Muhammad ñoom dëkkuñ ci dëkk bi bu yàlla dogalee ñu gañe Muhammad dañuy dellu fañ dëkk bu yàlla dogalee Muhammad gañe leen dañuy dellu fañ dëkk ñun ñii nag ci dëkk bi ngeen dëkk mënu leen fee bàyyi ko bu ngeen waxee ba ànd ak ñee far Muhammad gañe leen da ngeen am jafe-jafe ndax dootu leen mën a nekk moom ci dëkk bi te xamu leen fu ngeen ci jëm bàyyi leen xel loolu ñu ko ana loolu kon li ci tax ñu ko wax nga dëgg ana luy taxe muy leen da ngeen leen di laaj ay garanti da ngeen leen di wax ni leen bala ñoo ànd ak yéen di xeex Muhammad da ngeen ñuy jox ay garanti yu tey yow di ni ko wax nga dëgg kon noonu la ñu def mu daal di fay rocci ko dem ci baaxure si ni leen xam leen cofeel gi ma am ci yéen ak li ma sëq ak yéen ñu ne ko waaw mu ni leen
yaxooti Bani Xurayza rëccu nañu ànd gi ñu ànd ak yéen ak firi gi ñu firi seen digg kóllëre gi ñu amoon ak Muhammad léegi pexe mañ lal mooy nee nañu bari ñoo ànd ak yéen xeex danañ leen laaj ay garanti te garanti yooyu ñu leen taaj na ngeen xam ne bu ñu leen ko laajee dañu koy jox Muhammad fexe leen boobu bu ñu leen ko laajee bu leen leen ko jox ñu daal di ko wax bu ñu waxee loolu ñu dem ba taxawaay bi yàgg ci ñoom ñu yónnee ñoom yéefar yi ci yaxuti Bani Xurayza ngir bëggoon rek bu ñu nee bàyyi ko fee ci seen gannaaw ñoom ñu jógee leen ci kanam rek bu boobaa dañ leen mën a tañ ci faagagal leen mu jax ñu yónnee ci yaxuti Bani Xurayza ñu leen ne taxawaay bi yàgg na te fii du bérébu taxawaay li ñu leen ci yóbbal jeex na daanaka suñu biir amatuñ duñ dund sàkk leen pexe jug leen ñu dalal la ci kaw Muhammad mu jeex yaxuti Bani Xurayza ñu leen tey nag guddi la guddi gaaw la te yéen gaaw xam ngeen ni ñun suñu kilifa ya jalgate woon gaaw jafe-jafe yi leen ci fekk xam ngeen ab yaxoot moom ñu mu wutal da jalgatee te bisu gaaw di ci xeex mbaa bu ci def dara te it nag sax bu gaaw bu jàllee it ñun duñu ànd ak yéen ci xeex te dinañu noo jox ay garante ay tay bu ñu yónnee delloo leen kàddu yooyu ñu ne daal di jaay mu xay mu wax dëgg ñu leen ñu xay mu kon wallaahi wax leen dëgg ñu dugal nañ ay wax daal di yëf yi daal di ak tasaaroo am ci seen diggante ñoom ñaari yëfar yi bi tasaaroo boobu amee it nga xam ne xol yi àndatuñ guddi googu yàlla yebal ngelaw lu sedd lu bëree bëri loo xam dafa ñëw mabbu xëy na yañ defoon daaneel tasaare lu bari ci bagage ci guddi googu la yàlla la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni benn waaye ñu ko demal xoolal ma ci liñ nekk rek lépp nag yonente bi ñu ñaan jullit yi di ñaan bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan mooy allahumma munzil alkitaabi sari alxisaabi ihzim al ahzab allahumma hzimhum wasalsilhum yàlla yéen wàccee téere di ko gaaw ak réglé yal na nga dàq kuréel yi yàlla yal na nga leen dàq yal na nga leen rëng-rënge noonu yàlla daa wuyu ñaanam googu yabal fa ngelaw mu daaneel ñu bëri ci xayma ya mu yabal it ay malaayika yoo xam ne dafa tàbbal tiitaange ci seen xol ñu jëfe ci guddi googu la yonent bi yónni Xusayfa ibnu Yamaan ne ko dama xoolal ma ci liñ nekk waaye ba mu demee fekk ñu nekk ci waajtaay ngir jóge fi ndax ginnaaw nañ liñ bëggoon taxaw nañ ci ba sonn te liñ bëggoon dara mënu ci am daal dañu war a ñibbi yàlla fegal ko xeex boobu kon noonu la ko fegale xeex bi mu dellu Madina ci bésub àllarba di juróom-ñaari fan yu des ci weeru Zulqaada nga xam ne daal ñaar fukki fan ak ñett ci weeru Zulqaada te nag bésu àllarba ci la xare boobu jaax yonent bi dellu Madina mu mel ni xare Ahzab boobu ay pertement bëriwu ci ndax daanaka ab xeex amu ci waaye nag bokk na ci xare yi gën a am solo ci xare yi diine ji taxawal gannaaw xare Badar ndax kattan gu toll ni fukki junni soldaar yëfar yi nañ fexe ba dajale ko mënuñoo dajale waar lu ko ëpp te biñ dajale loolu te taxut dañ bëggoon a taxaw diine jii di door a sosu ñu bëggoon ko faagagal mënut a faagagal kon day mel ni seen i pexe daal di jeex moo tax yonent bi sam bañ fa jógee mu ne léegi nag ñun ñu leen ci xeex yi waaye dootu ñu xeex seeti ñun ñu jóge jël ay nganaay di leen wuti waaye dootu ñu wuti seeti ndax li ñu naan def nañ te taxul ñu jàll waaye ci bés boobu mu delloo bés bi mu delloo Madina ba nekk nekk Ummu Salama di laal ndox Jibril fekk ko fa ne ko mbaa dangaa teg seen ngànnaay ne ko malaayka ñoom tegaguñ seen ngànnaay de sa borom li mu la digal mooy dalal di dem ci giiru Bani Xurayza ko ndax ñoo ci des ndax ay warkat lañ yonent bi daal di déclaré ni képp kuy déglu ndigal te di ko topp bu ñu jullee takkusaan fu dul ca Bani Xurayza daal di fab ibnu Abdullah ibnu Maktum moom la teg ci Madina fab drapeau bi jox ko Ali ibn Abi Talib daal ñu ko demal ci Bani Xurayza joti ji ma fa Ali ba mu demee ba jege leen dégg ñu wax ju ñaaw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba dafa dëpp ni yonente bi dëppal yonente bi ne ko xanaa da ngaa dégg ñu wax ju ñaaw mun ko waaye su ma demee dootuñu ko waxati ndax yàlla def na def tiitaange ci seen xol fekk Jibril nee na ko maa ngi dem jiitu ji la dugal tiitaange ci seen xol kon malaayika yi ñoom seen liggéey mooy tiitaange li ñu tàbbal ci xol yi yéefar yi yonente bi war a jàkkaar ba àgg ci benn teen bu bokk ci teeni Bani Xurayza ñu di ko wax Bi'ru Anna
jullit yëpp daal di jóg topp ndigalu Yonent bi sansom takkusaan bi mu leen fekkee ci yoon wi am ñu ne ñun de buñ ko jullee fudul ca Bani Xurayza ndax Yonent bi ñaan na kuy déglu ndigal ko topp bul jullee takkusaan fudul ca Bani Xurayza ñu ci des it seenu dégg may leen ni Yonent bi loolu bi mu koy wax dafa bëgg ngeen bañ a yaxamtalu gaaw jóg dem waaye waxtu julli bu jotee dañu ko war a julli ñenn ñi jullee ci yoon wi ñenn ñi takkusaan ginnaaw gee lañ ko julli waaye Yonent bi yedd ci kenn ci ñoom taxul mu yedd ci kenn ci ñoom ci ñaari dégg leen noonu la arma bu jógee mat ñetti junni nit ba àgg Bani Xurayza daal leen di encercler wër leen bi wër gi taree ba tar ba yàlla def tisaangi ci seen xol ñu yónnee ci Yonent bi ñu ko yabalal ma Aba Lubaaba ñu diisoo ak moom ndax Abu Lubaaba boobu seen bu ànd ndoloon am na si lu mu jaxasoo nag ñoom daal ba ay alalam ak doomam sax ñu ngi woon ci seen biir région boobu Yonent bi yabalal leen Abu Lubaaba ba mu ñëwee góor ñi ñëw jigéen ñaa xale yëpp di jooy ci kanamam mu am ci ñoom yërmaande moom Abu Lubaaba ñu ne ko aw loo gis ndax defe woon dañoo war a wàcce dugg ci biir àtte Muhammad maanaam jox ko suñu bopp rek boo xam lu mu ciy àtte duñ leen waaw waaye duñ leen di wax waaw ñu ngi fa loxo bi junj boole gi di leen wax ne leen ko waaw waaye bu ngeen duggee mu ren leen ne ray la leen def bi mu junjee loolu bi mu ko defee rek la toq ci xelam ni war na yàlla war na Yonent ba mu fa jógee dafa daal dem Madina direct dem ci biir jàkk ji daal di yeewu boppam ci kenn jàkk ji daal di Bani Xurayza dootuma fa demati mukk ndax ginnaaw fa suuf sama waree yàlla ak Yonent bi dootuma fa taxawati te fii ma yeew sama bopp yi Yonent bi képp moo ma fiy jël bu muy yeewu ci boppam daal du ma fi jóge Yonent bi mu yeexee ñibbi si ñu laaj ko mu laaj ci ne waaw moom yàgg na foofee mu demoon ñu wax ko lam def ndax dañ ko laaj ni ko ndax mën nañoo dugg ci wàcc ci atab Muhammad mu leen waaw ba noppi junj leen ñu leen waaye agray leen daal di junj jëm ci bëli ko leen waaye bu ñu ci wàcc agray leen Yonent bi daal bu ñëwoon de ma jéggaloo ko yàlla waaye ginnaaw dem na ba def lam def nag du ma ko yeewi te du yàlla moo ko tuub moo ko jël bu ko yàlla jéggaloo daal du ma dem di ko yeewi waaye teewul lim leen di junj ak rey teewul ñoom yahuud yooyu dañoo mujj wàcc ci atab Yonent ndax pexe amut bu ñëwee ni ko ñoo ngi nii Yonent bi digle ñu yeew leen kenn ku ne dañoo fab say loxo yeew ko ba mu dëgër yeew góor ñëpp jigéen ñu dajal leen ber leen feneen léegi giirug Aws daal ñëw ci Yonent bi ni ko yow kat la nga defaloon Banu Xaynuqa muy jégal nga leen ñu dem te ñooñu ñoo féete woon ak suñu mbokk yi Xasraj yi te ñii la ñu féete kon li ñu bëgg nga jégalal ñu leen comme na nga jégale woon Banu Xaynuqa Yonent bi ne leen ndax su àtte bi nekkee ci loxol kenn ci yéen dana leen neex ñu ne ko waaw mun leen teg naa ko ci loxol Saad ibn Muaaz lu mu ci àtte rek ñu ne ko waaw loolu koy d'accord nañ ci Yonent bi yónnee ci Saad ibn Muaaz boobu ma nga Madina fekk dafa amoon ay gaañ ñu gaañoon ci xarab Xandaq boobu ba tax ñëwut léegi ñu dem ñu waral ko ci am mbaam andi ko ñu ngi ko wër ñoom ñëpp naa ko na nga fexe ba def ci lu rafet ndax Yonent bi bi muy lay bàyyee àtte bi lépp dafa bëgg nga rafetal si diggante ñoom mu ne cell tontu leen ba coow la bare bu bare mun leen xanaa Saad day jamonoom teew na mu waratee bañ a ragal aw yeddeel ci yàlla mbaa mu di ci bëgg aw tagg tontu loolu la leen tontu ñenn ñi la neex kon kii da leen di rey daal di dem Madina tàgg yahuud yi ñu rey leen jëm bi ñu agsee ci Yonent bi sansom mu Yonent bi ni jóg leen gàttandu seen sang bi ñu wàccee Saad ku am yaram la woon te doon ko taaru nii te dal léegi ñu daal ne ko ñii kat Yonent bi ci sab àtte la leen wàcce naan loo ci àtte rek mooy wéy Saad dañ leen sabab àtte mooy wéy ci ñoom ñu ne ko wax mu ne mooy wéy ci jullit yi ñu ne ko wax mu ne mooy wéy ci ñu nekk ci wet gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk warmaal gu mu ko warmaal nag moo tax mu ne wet gi waaye gëstoo fa sax Yonent bi ko waaw ak ci man ak ci sama kaw mooy dox ci man mu ne li ma àtte ci ñoom mooy góor ñi nañ leen rey jàpp jigéen ñi gone yi séddale àll Yonent bi lii mooy àtte bi yàlla àtte fii kon ñoom ñi dañu leen a dajale def ay ngaare ca marché Madina ñu am nañu ni juróom benn téeméer nit lañu jëm juróom ñaar téeméer am nañu juróom ñett lañu jëm juróom ñeent téeméer waaye ñoom ñëpp dañu leen rey
ba ñu leen di rey di def saa bu ñu jëlee mbooloo yóbbu rey leen léegi ñu wax seen kilifa bu waaw lu xew kilifa gi ne yéen du ngeen xel lu mukk ñun saa bu ñu leen jëlee yóbbu te kenn du leen si waat ma dañ leen di rey yéen ko tey dañ leen di rey waaye noonu la ñu leen reyee ñoom ñëpp di yahudi bani Xaynuqa xare boobu ñu ngi amoon ci weeru Sul Qiada ci atum 9 ci gàddaay ginnaaw xare boobu am na ay yónent yu bari yónent yu yónnee mooy ba ci jëkk mooy sariyatu Muhammad ibn Maslama ñu ngi ko yebal ci weeru Muharram ci atum 7 ci gàddaay gi xaswatu Bani Lihyaan ñooy ñi rayoon fukki saxaaba yooyee ca Rajia dafa yonent bi sallam ci Jumaadal Ula ci atum 7 ci gàddaay gi li jóg dem di xare jeg ñoom waaye dañoo daw làqu ci biir doj ji ba dekkuñ ci kenn bu ñetteel bi mooy sariyatu Ukaasha ibnu Muhsin moom itam yàlla daf ko yebal ca Zil Qassa ba jees mooy sariyatu Muhammad ibnu Maslama ba tey beneen la moom itam Zil Qassa lañ ko yebal waaye dañ ko fa yebalee dañoo làqatu bañ jaar fa ñu rey leen ñun ñëpp ba mu des Muhammad ibnu Maslama ñun Muhammad moom képp moo ci rëcc ca saase yonent bi yebalaat Abi Ubayda ibnu Jarrah mu demaat Zil Qassa waaye ba mu demee ba àgg dañoo daw làqatu ci biir doj yi ba kenn jàppale mu yebal Zayd ibn Haarisa mu dem fa ñuy wax Xumum mu yebalaat ko ba tey fa ñuy wax Al-Is yebalaat na Zayd ba tey ci Waadi Qura waaye waa Waadi Qura dañoo dal ci seen kaw rey leen ñoom ñëpp ba mu des ñetti nit ñi Zayd ca la bokk waaye ñetti nit ca mucc ginnaaw loolu xareb al Muraysiya ñu di ko tuddee xaswatu Banil Mustaliq ba tey xare boobu mi ngi doon ci atum 7 ci gàddaay la ko sabab mooy Xaaris ibnu Abi Diraar doon sang Banil Mustaliq doon wër ci waa këram ak ñun man dara ci moom ci arab yi bëgg ñu jàppale ko mu xeexal yonent bi yonent bi mu déggee loolu daal di yebal ku ñuy wax Burayda ibnu Xasib ngir mu wér lu xibaar ba xam wér naan waaye ginnaaw bu mu leerloo ba xam ne lu wér la daal di woo saxaaba yi daal di gaaw ànd ak mbooloo jug ngir xare daj ci seen kaw bala ñuy jóg am na mbooloo munaafiq yu ci àndoon yoo xam ne xare ya ko jiit sax doon dem waaye xare boobu yàlla dogal ñu àndaale si fekk Xaaris ibnu Diraar yabaloon na nit ngir di ko gëstuloo xibaari jullit yi fu ñu toll ñu dem waaye jullit yi jàpp ko daal di koy rey bi ñu ko reyee nag loolu indil Xaaris ak tiitaange ju rëy ñi mu jotoon dajale ci arab yi it loolu tiital leen ba ñu daal di tasaaroo bàyyi ko fa yonent bi àgg ca fa ñuy wax al-Muraysiya ñu daal di waajal xeex bi jot nañoo sànnente ay fett ab diir yonent bi da joxe ndigalul ni na ngeen dal ci seen ko benn yoon ñu jóg dalandoo ci seen ko benn yoon noonu lañ leen dàq gañe leen jàpp ñenn ñi rey ñenn benn jullit lañ fa rey ci xare boobu ci la xadisul ifk yaakaar naa siiw na soxna Aïcha radiyallahu anha moo ko daan nettali di wax ni yonente bi di daan def saa bu masaan jóg di dem ci ab xare dañuy tegoo bant ñun jigéen yàlla dogal bant bi dal ci sama kaw ma war a ànd ak moom dem ci xare boobu waaye nee na bi mu demee ba xare bi jeex bi ñu wëlbatikoo ba wàcc ci benn wàccuwaay yi ñu wàcc ba dañoo àgg Madina nee na sama caq réer ma wàcc dem ma di ko wëri bi ma koy wër far guddee ci ma koy wër loolu moom moo tardeel ba ñoom ñu waaj ba jekk ba jël berkende bi ma daan nekk teg ko ci kaw gileem gi ba dàq dem nee na boobu it mbooloo koy jëlandoo di ko teg ci kaw gileem seen maandu te muy leen ñuy ubbi ba xam maa ngi ci wala déet te it booba gone laa gisuma diisaay bopp su ma ci nekkee ak su ma ci nekkul danañ ci mën a xam dara waaye loolu lañ def yàlla dogal bañ demee ba àgg yonte bi ñu ko gisut soxna Aysa toog na ngir jàpp ni rek du ñàkk nit danañ ko bàyyi xel jël si waat ko daal buñ ko gisut jaaxle na fa lool ba jooy fa ba sonn gannaaw bi benn saxaaba bu baax waaye nag moom itam dafa mel daa bari woon ay nelaw daan des gannaaw daf ko seen ñëw daan ne kii de inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kii de nday jullit ji la ummul mu'minin soxna Aysa daal kàddu googu moo may yee
nee na bi ma jógee it dafa dal di yeesal gileemam ma war ci waxut ak man waxuma ak moom bañ dem ba dabe ci waaye bañ àggee naafeq yi occasion ci loolu wax ci wax yu bare bare daal di koy tuumaal ñenn ñi ne daal loo ci mën a dégg kenn mucc ci sa morom loolu def tiitaange xol ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam xamul ba xam ay waa këram dañoo def lu ñaaw wala déet soxna si nee na li ñuy wax yëguma ci dara gis naan daal yonente bi ba mu mas a am tawat ni mu may koppal ak yërmande yi mu amoon ci man daa gis naa ne wàññi ko na ndax damaa tawat saa bu ñëwee day taxaw ci buntu bi rek ni kayafa tiikum naka ngeen daal di dem ba fan yooyu nee na ma ñaan ko ni ko dama bëggoon a dem ca suñ kër nee na mu jox ma ndigal nee na ma dem nekk fa ab diir waaye nee na li ñuy wax ci dëkk bi lépp lu tax may ko ba ànd ak bàjjanam ñuy dem muy doxi xaajat li insaan bu fa ayat kiiraay li wàcc dina am lu ko faktal mu ne ta isa fulaak yàlla na doo tuskare li kuy wax Mustah soxna si nee na ma ne ko bàjjan li nga wax kooku bokkoon ci waa Badar nga di ko ngañ nee na mu ne ma xanaa xamoo li mu lay tumaal nee na mu nekk li ma ko nee na ma ne ko nit ñaa ngi may waxal lii ci dëkk bi nee na mu ne ma nit ñaa ngi la koy waxal waaye nag jërul nga ci jàq xel ci ndax nit jigéen buy sëy ci béréb borom këram fonk ko fokk ak wujje dina dugal nit ñi ci lu ne mën nañ koo ko tax waaye soxna Aysa ne loolu mënuma ko dékku sama rankoñ fératul guddi fératul bëccëg may jooy guddi bëccëg wax wi giit wàccul leeral ci yonent sanson dara yonent bi du man lu dul di diisoo ak nit ñi ba xam lu ciy taxe ak lu ci xalaat diisoo ne ak Seydina Ali ni ko lu ciy taxe Seydina Ali ni ko jigéen ñi dul moom bari nañu yaakaar tegule kenn jigéen ñu toll nii loolu day mel ni dafa jubloo junj ni ko rek mën nga koo fase si wut ñeneen léegi mu laaj ñeneen am na keneen ku mu laaj kooku ne ko man de sa waa kër ñi xawma ci dara lu ñaaw xam naa daal moom gone la mën nay mooñ sax nag jur gi mbaa ginaar yi ñëw di lekk mooñ ci du ko yëg waaye lu loolu de xawma ko nee na ci loolu lañu continué ba benn bis yonent bi nee na xëy si kër Aboubacar dafa daan ñëwit ñëwee toog léegi nee na bi ma toogee sama yaay toog Aboubacar toog yonent bi ñëw yonent bi ne ma Aïcha li ñu lay tuumaal bu fekkee yaa ko def nangu ko te jéggalu ndax yàlla ko bari njëgal nee na ma ne Aboubacar tontul ma yonent bi mu ne ma ooma lu ma la tontu nee na ma ne sama yaay tontu ma yonent bi mu ne ma ooma lu ma la tontu nee na ma ne ko man de su ma nee maa ko def dinaa tuumaal sama bopp lu ma deful te xam naa def ma ko su ma leen nee def ma ko yëpp tàbbi na ci seen xel ba ngeen jàpp ne maa ko def ba noppi bu ngeen ci jàpp dara kon ooma benn wéeruwaay bi may wéeru bu dëgg fa Yaquba wéeru woon muy fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasif muy wéeru ci yàlla daal daal di tàmbaliwaat ak jooy mu ndeysaan waaye bi fi yonent bi daf jóge ci jotaay bi wax wi gi wàcc te wax wi gi daan def muy wàcc bés bi lu mu sedd yonent bi day ñaq tooy képp situation bi day sotti ko ba nga xam ne wax yi gaa ngi bëgg a wàcc mu ne tekk ñëpp ne tekk bi wax yi di jeexee mu muñ daal ne Aïcha bégal ndax yàlla setal na leen sama yaay ne ma jógal dem ci wetu yonent bi nee na ma ne déedéet su may sant kay yàlla laay sant ndax su ma setee mu ma set aaya bi daal di wàcc muy inna allazina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsibuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ism léegi noonu la yonent bi jëlee mbooleem ñu ci feeñoon ci wax bi ñu dóor leen juróom-ñett fukki yar ba mu des Abdullahi ibn Ubay kooku daal xam naa feeñoon la ci te dóoruñ ko xaj na xikma tax mu mën ko def kon foofu la xare boobu jeexee loolu ci xew-xew yi amoon ci xare Bani Mustalaq boobu ci la am léegi nag yonent bi yónneewaat gannaaw raswatu Muraysiya wala raswatu Bani Mustalaq jëkk sulhu Hudaybiya ci gàttal mooy sariyatu Abdurrahman ibn Awf yabal na ko ci këri Bani Kulayb ci dawmatul Jandal yabal na Ali ibn Abi Talib ci Bani Saad ibn Bakr yabal na Aboubacar ci Wadi Xura yabal na Kurs ibn Jabir al-Fihri ila al-Uraniya ca ñuy wax al-Uraniya fekk ñoom des na wax mat na ab leeral ndax ñooñu ak giir lañ ko bokk ci Hakkal ak Urayna dañu ñëw wane dañoo jëblu am Madina ay fan biñ fi amee ay fan lu mel ni rab bu dikkal leen mu mel ni climat bi dafa dëppwut ak ñoom ñu wax yonent bi ne ko ñun ak jur lañ xam akub àll yonent bi ni leen dem leen ci bitik Madina
di naan ca soowum gi leen ya di naan ca saw ma kon da ngeen wér boole leen di naan ca saw ma ak soow ma da ngeen wér bañ demee ñu war ko rey sàmm ba wut ay pont daaj ko ci bët yi dagg ci loxo yaay tànk la ñu ko daggatee bu ñu ko waxee yonent bi mu naqari ko lool mu yabal ay nit ñu dem gëstu leen bañ leen yabal na ñaar fukki saxaaba ñu leen ñu ngeen dem toppi leen bañ leen toppee ba gis leen indi leen yonent bi nañ dagg seen tànk seen loxo te fam ay pont daaj ko ci seen i bët te sànni leen fee ba ñu dee nañ def sàmm ba rek noonu la doxee moom kon foofu la xare course bi jàll bi mu yem kon foofu la wax jooju jeexee ci fan yi ñu jëm kon dañuy waxtaanee umratul Hudaybiya ak sulh ba ca am ak la ca aju kon di taxaw foofu di ñaanal mbokk jullit yëpp ak dégg ak njariñu yàlla na yàlla defal ak dégg defal na ak njariñu defal ñu sax ci diine ci ni ko yàlla bëgge defal ñu it siira bi nga xamante ne moom la ñu jàng mu doon loolu jullit yi danañ ci jaare ba delluwaat ca la taxawaloon diine jëkk ci barke Cheikhul Khadim kon maa ngi nuyu jullit yëpp di leen sant di leen sargal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi